jërëjëf mbokk MPROD TV mbokk yi saltige bii di Serigne Cheikh Faye pourtant daa ngeen dégg ay sëriñ yuy génn di joxe verdict naan Sonkoy toog wala diwee daan diw dana nekk ministre Serigne soosu ndekete jëmm ji moo leen daan wax ñu koy waxee. bi ñu ko yëgee nag ci la ñu ñëw tey ne ko sëñ bi lan moo tax doo nangu di feeñ ci écran yi mu ne ma kaay ma am lu ma leeral ci xam-xam. Balla Gaye Tapha Tine kan mooy daan sëriñ bi dana ci dugg tey andi ci ay leeral mbokk yi saltige Serigne Cheikh Faye tey war naa leeral lu bëree ci xam-xam mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi ñu soog a dikk nag waxtaanee lamb yi moom amuti caaxaan dala naan diwee daan nii lañ koy daanee ak nee moo waral mu daanu saltige ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki internet bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internet bi ñoo ngi leen di nuyu. di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfiix di leen ñaanal sutura ci barkeb alxuraan. sëñ dégg comme noonu nga ko waxee rek. ñu bari dañ nuy jàmbat lan moo tee nuy génn ci internet bi. te bari waa na ku nuy dégg la sabab ñu koy dégg ci sunu ginnaaw yi la jaaree loolu doonte dogalu borom bi la. waaye nag comme nit ñi soxla nañ nu. te bëgg nañ noo dégg. ñu ne nañ feeñal sunu kanam. feeñal sunu kàddu ngir ñëpp dégg nu. incha allah ci kàttanu yàlla. mais sëñ Cheikh Faye man li may gën a frappé ci yow ak li may gën a dégg ci yow ci écho mooy dafa am sëriñ soo xam daa nañ taxaw fii di génn di seetal nit ñi ba ñëpp jàpp ne dañoo mën a seet ndekete yow ci boppam lañ daan ñëw nga seetal leen ñuy audio seeni client te pourtant loolu lépp ñu ngi koy def di liggéey ci sa kaw xaalis nga leen di jàppale ñuy génn di dawal ay oto ki karkat te yow ndey mbili gi nanguwoo génn sëñ Cheikh Faye seet li nga ci mën bëri na waaye seet tamit ñi nga ciy dimbali bëri na. waaw loolu nag dama cee sant yàlla bu baax ndax fexe ba xew xam li xew du ko gën. du caaga ni yëguma ko du caaga ni xamuma ko. ndax ñoom ñoo xam naa lépp ñoom ñëpp dañuy ñëw ci man di waxtaan ak man. dara day xew ci réew mi. nit woo ma téléphone ne ma nangam ji bëgg a xew loo ci xam. daal di lay yónnee dara nga wax ko nga toogaat ñetti fan gis ko mu génn ci internet bi. loolu bari na lu muy am. bari na loo xam ni itam nit day ñëw ci yow laaj la ci xalaat. nga seet mbir ma ba mu leer wax ko mu génnaat ci penc mi wax ko am ci teraanga yu dul jeex. dee su ko soxore dee su ko iñaane waaye xam-xam nag dañ koy gëstu xam-xam daa war a leer dafa war a teg ci aw yoon seet nag sañ dégg dinaa la ci wax loo xam ni du yomb nga dégg ku la ko ci wax mooy man de am naa seet goo xam ne seetuk Bamako la am seetuk Burkina am seetuk Bénin am seetuk Togo am seetuk Tchad loolu nag ñi ma xam te ma sa gis sama jëmm su ma waxee danañ xam ne li ma wax lu wér la mooy réew yii di 53 pays yi bu ci nekk ak seetam mën naa la ko décortiquer ne la réew sàngam nangam mooy seen fort ci seet suñ la nee tàllal sa loxo bii mën nañ cee génnee kaafi mën nañ cee génnee xayyu mën nañ cee génnee xayyumu mën nañ laa wax sa rëdd baaraam yii sa taaw bi góor lay doon wala sa taaw bi jigéen lay doon ñaata at lay dund ndax moom dana nekk ab commerçant wala ndax moom dana nekk ab moodu buy tukki ndax moom dana bëri xaalis ndax moom dana dem ba nekkub jànq ndax moom dana nangam yow fu say mbir di mujj moo tax seet li tax sama seet doy waar mooy dama lay wax passé wax la présent wax la futur wax la maadi wax la xaadir wax la mustaqbal li ma lay wax mu jàll démb yaa ma koy gën a xam ndax dund nga ko li nga toll tey mag yow a koy xamandoo ndax ni nga koy xamee laa koy xamee li ñëwagut kon su ma la ko waxee di nga ko gëm moo tax seet gu leer daal ku ko bëgg soo ma yónnee sa xaalis toogal diglu su ma la seetalee bu leerul ci yow retiré waatal xaalis bi lii laa bëgg a dégg mbokk yi borom xam-xam yaakaar naa nii lay mel mais sëñ bi xam na ma jaaxal li ëpp ci li ngay jëflanteel ci ay seet ay sëriñ lañ man toog naa ak sëriñ boo xam jàppoon naa ne ku yàlla bind moo la dàq seet moo wax ci làmmiñu boppam ne ma sëñ Cheikh Faye bu ma bëggee xam dara ci sama yaram moom laay woo mu seetal ma. alhamdulilah seet moom yàlla dañu cee dimbali ba ñu bari bul ma xool sax lañ may wax. bul ma seet ndax boo ma seetee gis ma. fii ma toog sañ dégg. koo yaakaar ci adduna bi. boo ma joxoon aw turam. mbaa nga jox ma aw photoom. mbaa nga tàllal ma loxoom ma wax la ci leer. damay seet ci photo nii rek. nit da ngay am profil am yónnee ma ko. ma ne ko jàkk wax la ci lu dañ. nit da nga may jox loxoom nii. ma ne ko jàkk wax la ci lu dañ. kon damay seet ci tur. turu borom. damay seet ci turu ànd ak ndeyam. damay seet ci ati nit muy date de naissance. damay seet ci loxo. damay seet ci seetu. damay seet ci ndox. damay seet ci kurus damay seet ci photo. amul genn fànn seet gu ma mënta seet te lii may wax itam mën naa ko waat ci billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa wa rabbul kaabati waxuma ko ngir bëgg lu neex kenn mbaa ma wax ko ngir télé mbaa ma wax ko ngir jug sama xam-xam la bu ma gëstu ci ay réew yu wuute 2013 ba 2021 yoo xam ne teguma sama tànk biir Sénégal gii di wër di gëstu xam-xam ba am ci fànn xam-xami seet yoo xam ni lu ma la wax ci ak seet du dañ. gis naa benn sëriñ buy kaalaw di yor aw yat moom laa mas a toogal mu ne ma sëriñ Cheikh Faye moom njëkk a wax ne ma couleur sàngam mooy sa couleur sàngam boo koy sol di nga am nangam couleur sàngam boo ko bàyyiwul da nga nekk ci tolof tolof nekkati nit
couleur mbubb rek mën na ci am ay jafe-jafe waaye couleur rek mën na ci yokk. alhamdulilahi rabbil alamin seet dafa am ay fànn dafa am lu ñuy wax xuruf nit da ngay xam xarafam laxun la wala yatun la da ngay xam xaraf ya mu doon nga door a mën a xam taaliaatam lan la abrajam lan la suwaram lan la yii soo ko xamee moo la yóbbu ci nga xam couleuru nit ki couleur am mën na koo jaxase ba lu mu dugg te dootu sotti ba lu mu yaakaar mu tas ba lu mu yor mu dem ba ay mbiram dootu sotti ngir lan couleuru yëreem lay jaawale couleuru otom lay jaawale couleuru këram lay jaawale kon nit ki am na suwaru boppam nit ki am na métier boppam ci biir seet da nga xoolal nit ki ne ko boo defoon nangam moo gën ci yow parce que lii mooy sa tabia lii mooy sa taaliat lii mooy sa abraj lii mooy say xaraf su ko defee loolu itam ci ngay xamee couleur nit ki ba ci peru jaaro nit ki du caagi ne jaaro bu la neex takk am na jaaro boo xam ne boo ko takkee mu la am na jaaro boo xam ne boo ko takkee mu tëj la da ngay xam sa peru jaaro xam burju ba su ko defee man ko activer ba boo génnee say mbir mën a dox noonu la amee ci mbubb noonu la amee ci dàll noonu la amee ci yére noonu la ba ci kër gi ngay dëkk ba ci angle bi ngay dëkk ba ci nit ki ngay associé bokk ak moom entreprise yëpp dañ koy seet sañ dégg bu ma la seetalee yàlla seere na ni jërutul ngay ñaan looti ci àdduna ndax di nga xam sa sarax ba problème boo amati da ngay jug rek jubal ci sarax booba da ngay xam ban couleur yére nga war a sol bis bi dafay nekk 24 heures da nga xam ñaata yoon la sa biddiw di génn nit ki biddiwam day génn ñaari yoon ci bis bi da nga xam ban heure moo ci gën a baax ba say mbir ca nga koy activé ca nga koy mën a def semaine bi itam da nga xam ban bis moo ciy sa bis nit ku nekk am na bis boo xam ne xam nga ko sa bopp da ngay xam ne àllarba tey ji sama yaram day tayyal sama yaram du neex su ma defee nangam du baax da nga koy xam wala alxamis nit ku ne am na bisu boppam te bu ma la seetalee dinaa la wax sa bis bu ma la seetalee dinaa la wax sa heure bu ma la seetalee dinaa la wax sa couleur bu ma la seetalee danaa la wax sa sarax bu ma la seetalee lépp lu war a génn ci yow bi awnillahi taala dana génn ci yow bu soobee yàlla. numéro téléphone saltige Serigne Cheikh Faye mi ngi noonu képp ku ko ci woo rek dina ko jot sëñ bi bu ñuy wax séeréer dëggu bu ñuy wax séeréer ngor waaye bu ñuy wax séeréer du dugg ci lu mu mënul nga ne ma bokk na ci li ma gën a yomb ci li may liggéey mooy boole ñaari way nit ñuy dencante maanaam ñaari ñuy bëggante nga ne ma li may liggéey ci nopp bu ma ko xasee ba def man mi ko liggéey sax mënatuma koo toj. loolu moom sant naa ci yàlla ñun ay séeréer tigi lan ci ndey ak ci baay ñu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax campement ngi koox yaroo campement ngi koox màgge campement ngi koox xamuñu lu dul làkk wi ñu nekk di séeréer lu ñu la wax ci adduna dara du ko dindi dërëm bu nu moom moo nu gënal million bu nu lewut bu dee wàllu nopp 24 heures laa la may am naa nopp goo xam nag 2 heures de temps la ñaari waxtu da ngay ñëw fi nga ñëw toog bala ngaa génn ki sama saal bi nopp gi jàpp mbaa nga woo ma téléphone nu waxtaan ma ne ci liggéey bi nga téye téléphone bi bul coupé bala ngaa pare mu jàpp am naa ko nopp gi jàpp am naa noobu 24 heures googu fas moom ñu bari xam nañ ko ci men miin nañ ko ñu baree bari dañ ko yóbbanti ci réew yu baree bari di jógee ci ay réew di ñëw ci man baa ñu ko yónnee muy agsi ci man 24 heures la nopp googu di am léegi nag sañ dégg ma wax li fii ñëpp dégg ku ma defal ak nopp jàpput boo dikkee ma delloo la sa xaalis leer na de loolu xanaa leer na képp ku ma liggéeyal ak nopp nga woo ma ne ma nopp gi jàppul jëlaatal xaalis bi ma delloo la ko luy taal nit ci wàllum wërsëg luy tax nit ki bëri xaalis ki bëgg mu yomb la secret xaalis jooni dama ko yor moom ndax sañ dégg nit a ngi teel a xëy di guddee wàcc te doo am xaalis nit toog fi mu toog di tedd di jariñu loolu nag ubbeeku wërsëg la ak secret xaalis am naa ci yu leer nañ yoo xam ne yii ay nuuraani yu la yii ay zulmaani yu la zulmaani yu nag du tekki ne daa aram wala dafa bon déedéet dafa ñuul ba doon alxuraan dafay gaaw lool sax nag te it yor naa ci lu wér loo xam ne def gis la yor naa ci boo xam ne xalwatu la alxuraan la xalwatu laa koy liggéeyee képp ku ma ko liggéeyal nga bëgg a nekk ab millionnaire wala milliardaire wala nga bëgg nekk borom xaalis bu soobee yàlla di nga ko doon waaye am naa ci boo xam ne nag du xalwatu secret jooni la secret xaalis la sangatub xaalis it am naa ci bu wér boo xam ne si njëgg ku ko laal xam wallaay ku laal sama secret xaalis xam loolu kay maa la ko may fukki fan ak ñaar lay diire 12 jours lay doon ma garanté leen 12 jours yi bu jeexee wax xaalis moom dootoo ko waxati bu soobee yàlla maa la ko wax de 49 parfum lay àndal danaa ànd ak itam 49 sunguf 12 jours lañ koy sangoo fukki fan ak ñaar secret boobu nag am nañu ko xam moom ndax ma nga ca Laza ca doju Mali wax fa lañ ko jëlee ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala sama benn waay sama sëriñ sax laa sama xarit moom ku mën a ñaan la sëñ Jili borom ndomba gi lañ koy wax moo ne ma ñaar yi gisuma ko dàq sëñ Cheikh Faye muy yokk awra ak jox nit garab nit ki mu jëfandikoo ko sëy lu yàgg te du gaaw a daanu lii sëriñ na yow moo ko seede ci loolu moom sant naa ci yàlla bu baax ndax sunu mbokki sëriñ yëpp seere nañ ko li tax ma ni seere nañ ko mooy bari na sama garab yi ñoo xam ne moom la ñuy joxe ba bitim réew moom la ñuy joxe fii ci Sénégal itam di am résultat di tappe seeni tur di ki tappe seeni photo sama garabu néew kattan dama koo traité liggéey ko parce que faj mi yomb na bari waa na ko lay wax mën na koo def jooni mooy ku yori beeke rek boo yoree beeke di dox boo yorut beeke doo dox am na ko la mën a defal guddi gi neex bu subaa boo ko jëfandikoo wut sa guddi du neex loolu dañ
cee jaxase ay garab mu yàq ay rein indi feebar man nag garab yu wér laa yor yoo xam ni dama koo traité diggante Mali ba Tchad gëstu ko muy lu wér traitement bi 2 fukki fan ak benn lay doon ñetti juróom-ñaari fan lay doon bis bi nga ko jël ci bis bi nga am résultat continuer di ko jëfandikoo gi aajawut sax di gis sa soxna aajawut di sëy ak moom bis bu nekk guddi gu jot soo reeree ba noppi jël ko ba mat 2 fukki fan ak benn di nga dund 90 ans yoo xam ne doo tële loolu mën naa ko garanti te it ku may jox it mën naa laa jox nga essayé doo fay wallahi ku ma koy jox mën naa laa jox nga essayé sama garabu kattan doo fay nga essayé bu baaxee nga fay bu baaxut nga téye sama garabu kattan muy garab gi nga xam ni waxuma day yokk kattan de day faj ñiw kattan da koy traité ba mu wér ba dootoo soxlaati genn garab te guddi gu jot da ngay actif mais ki yor awra bu sew bëgg mu dijji ki yor awra bu gàtt bëgg mu gudd maanaam ki yor gaadu ak gëxru loolu it lu mën a faju la ndax doomu aadama ci nature am rek da ngay xam loolu ci moom léeg-léeg day xeeb boppam awram day dem ba dellu mu tëju war a sangu wala mu wéet ak soxnaam xool ba sam mu tuuti lool léeg-léeg mu jekki-jekkit affaire am bi yéem ko loolu mook adduna ñoo ànd kon noonu muy duggee noonu la ci amee ñu duggulee noonu muy génne noonu la ci amee yu génn kon manes na koo dugal manes na koo génnee am na sëriñ ñu am secret yoo xam ni buñ la nuyoo la nga yor day dem am na sëriñ su am secret soo xam ni buñ la nee nëkk mën noo génnee li nga yor kon secret yokk awra lu am la dama koy def ci 2 fukki fan ak benn mook traitement néew kattan ñoo yem ay fan dama lay jox wax la ni ñu koy jëfandikoo nga defe ko noonu secret yokk awra nag aw ma ci jooni aw ma ci bu ma la defal léegi mu jàpp léegi loolu moom na leer waaye bi ma ci am man 2 fukki fan ak benn lay diire guddi gu jot da nga koy jëfandikoo nii ma la ko waxee su ma tee 2 fukki fan ak benn nattal bant bi nga ci nattoon nga xool ba xam dana ci tollam déet yaay xool lu la neex nag nga natt ko ca boo ko jëndee noonu lay toll bu soobee yàlla sëriñ bi lamb ji Balla Gaye dafa bàkku ne Tapha Tine dama lay daanaat muy 2-0 Tapha Tine ne ko dooma daan dañuy niil 1-1 lan nga jàpp ne tey moo mën a may nit ndam ci bisu combat boobu. waa ndam de li koy mën a maye ci ñoom ñaar mooy ak tey ak dal bañ a yàkkamti te jàpp ni itam kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar mbër nga moo xam ni ànd nga ak say supporter ànd nga ak mbooloo mu la dar kenn ku ci nekk mi ngi séentu ndam ci yow kon bul yàkkamti sa bopp bul yàkkamti itam lamb ji bul indee stress lamb ji ñëwal def la nga war a def yàlla may la ndam nga dem sa yoon ci kàttanu yàlla ndam li nag ku ko ci yàlla jox ci ñoom ñaar fa lilaay alhamdu soo ko joxee Balla Gaye fa lilaay alhamdu soo ko joxee Tapha Tine fa lilaay alhamdu ndax ñoom ñaar ñëpp doomi réew mi lan sa njëgg mën naa cee wax fii léegi fi ma toog wax la kii daan ci lamb ji waaye su boobaa day yàqu xamal tax day yàqu mooy sëpp su ma ko waxee ki bëggoon a xam lamb ji ni muy demee jërutul muy dem seetaan lamb ji supporteru Tapha Tine bi bu dee Balla Gaye laa wax moom ma ngay mer fa mu toog di ma saaga supporteru Balla Gaye bu dee Balla Gaye laa wax kaca des nga toog fa mu toog di ma saaga moo tax lépp luy yàq dama koy mocc di ko daw waaye képp ku ci bëgg a xam dara numéro bi affiché soo ci wootee téléphone koo bëgg a xam ci ñoom ñaar ma leeral la ko mbiri réew mi politique loo ci bëgg a xam ma leeral la ko sa mbiri bopp loo ci bëgg a xam ma leeral la ko incha allahu taala. dégg naa noonu nga mënee ñaanu papier tamit ñaanu këyit dégg naa lu leer nga ci yor. waaw ñaanu këyit 40 jours lay am jàpp ñeen fukki fan ndax doomu aadama léppam ci ñeen fukki fan la doomu aadama bi mu amee ñeen fukki fan ci biirub ndeyam ca la yàlla lay wax la mu war a doon kuy texe lay doon kuy texee da lay doon kuy am lay doon kuy ñàkk lay doon kon ñeen fukki fan koo ko ñaanal bu jàpput da nga ko war a delloo xaalisam képp ku bëgg a tukki bëgg a dem ak réew moo bëgg a dem te yor passeport su ma la ñaanalee ci ñeen fukki fan bu jàpput ma delloo la xaalis bi képp ku nekk bitim réew di wut ay këyit mu taw a sotti ñeen fukki fan laa la may li ma lay defal mu jàpp incha allah. dégg naa ñu naan dëkk boo nekk képp ku fay jigéen moo xam mu seet si la wala mu woo la jëkkër daf koy yomb am na jigéen ñoom nag jëkkër yomb na leen waaye am nañu jëkkër yombul secret borom kër. sañ dégg ñaari yàlla dama cee teel a dimbali. loolu damay wax ni baatin la sax nekkut ay mbiru ñaanantu yii ni moom. loolu dama ko doon nag sama baay man bi ma jur. te sama baay doon ne ko ci baayam. jigéen gu doo xam ne dafa sonn lool mënut a am borom kër. ay atam sori lool nañ ma ko indil rek. nañ ma ko indil suñ ma ko indilee balaa mat 2 weer 3 weer mu am borom kër su fekkee damaa sori itam moom ci boppam nañ ma woo appel vidéo mbaa ñu foto ko wan ma ko nii rek. jëkkëran wallahi alazim ma ñaan li may ñaan. borom kër tàbbi ca moom bu fekkee nag koo xam ne daa munta am doom la li ma koy jox dama ko koy jox mu dem jaxasoog borom këram 2 weer laa ko may ma am doom loolu moom amut sax ma dem te ñëw am naa turandoo yu bari boo demee Gambie am naa fay turandoo boo demee ci yeneen réew am naa fay turandoo la ma ko may mooy ku yaakaaram tasoon jàpp ni du mën a am doom nga ñëw ci man ne ma sëriñ bi naa bëgg nga ñaanal ma ndax dégg naa say mbir ci wàllu am doom fu ma nit ma sa dégg nag ak réew moom ma sa dégg ñaar yi moom bokk na ci la ngay njëkk sàkku ci mooy damaa bëgg am doom wala damaa bëgg am borom kër ñenn ñi lañ lay wax itam mooy sama diggante ak sama borom kër wala sama diggante ak ndaw si wala sama diggante ak waa ji nee naa la bi may tàmbali yii daa bokk ci sama point fort yu ma man ndax balil insaanu ala nafsihi basira loo xam-xam sàmba gën laa xam boppam li ma gën a man mooy faj néew kàttan koo xam ne mën a tut góor gu tële moo xam da koo judduwaale moo xam da koo dab moom daal ku mën a tut na dikk ma faj ko ba mu wir
ci kattanu yàlla dimbalee ko mbaa koo xam ne awraam daa dellu soxnaam commencé koo xeeb ba sëy ba commencé bëgg a tas na ñëw ma dimbali ko mbaa koo xam ne daa ñàkk bayre safatul nit ñi na ñëw ma jox ko bayrab xaalis mbaa bayra mbooloo wala bayra jigéen wala bayra góor mbaa koo xam ne tukki da koo jafe mbaa koo xam ne daa bëgg këyit wala koo xam ne itam nopp la bëgg diggante góor ak jigéen booba 24 heures laa ci yor waaye itam nag mbiru góor ak jigéen mooy koo xam ne daa bëgg doom te mënta am doom na ñëw ma ñaanal ko ci ñaari weer mu am doom waaye koo xam ne itam yàlla daa dogal borom kër tëkku wala soxna tëkku kooku moom nañ ma ko indil rek mu daal di faju ci saasi. ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. kon jërëjëf sëñ dégg xam naa tàggatoo budul tàggoo lay doon ndax lii benn yoon ba ma fiy jaar la ñu gis ma su ma dellu siwaatee ay témoignage lay doon jaar naa fi nii olof nee na lem boo koy jaay da ngay toqal jox ki ngay jaay mu ñam bu neexee mu door a jënd maa wax dégg leen li ma wax ngeen tee ko ba xam li ma wax dana woroo ak li ngeen di gis bu fekkee woroo na su ma dellu siwaatee commentaire leen ni sëñ bi woroo na su fekkee woroowut nag jàpp leen te xam ne as gor a ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi kon prix de revient égal prix d'achat plus frais yaakaar naa lii mooy pëseef waaye lii mooy wax ju leer lii mooy wax joo xamante ni moom la kàddu gu ab sëriñ bu mën a ñaan war a jëfee jëmm ji mooy sëriñ Cheikh Faye di borom xam-xam am na ñu naan ko sëñ Cheikh Faye soldaaru sëñ Touba ñenn ñi naan ko sëñ Cheikh Faye saltige ndax jëflante bu gaaw bi muy jëflante ak ñoom mu nekk ci dëkk bu sell bi nga xamante ni mooy Touba dafi faj aajo jaam ñu xam ay kilifa yoo xamante ni ay boroomi kurus lañ waaye ay boroomi xam-xam lañ ay doomi soxna lañ ginnaaw yàlla ak mbooloo ma leen yaakaar jëmm ji la ñu dénk seen bopp mu leen nekkal ci seen wàllum àdduna ndax kilifa tamit dafa war a aar gannaawam aar kanamam borom xam-xam la te jëmm ju dëggu la ku ragal yàlla la mbokk yi numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah